bu tuuti ma lekk ko ak mboq bu buñ baxal ñetti mboq ma lekk ko naan ndox entraînement di miir ñu defaat ma noonu deuxième jour bi mujj gi soo ma nee nii du ma gis daal du ma gis te léegi boo xëyee nga dem jël benn poulet soo bëggee lekk rek ñoom pakala ak lan 2000 dañu yore na poulet ñu jox la poulet ma bàyyi ba ñu tëdd ma ñëw ne waa ji poulet moom da ngay résumé ma ne ko lu soyoon yaa entraîneur bi poulet ma daal may jox poulet ma lekk ko mesa xëy peese ma gars ne ma muy guy gi da nga yokk ma ne ko nelaw yi la démb damaa teel a tëdd ñu peese da nga yokk ma la nelaw yi la de non kon mënoo dem loolu moom moo tax demoo équipe nationale voilà. et pourquoi guy gi. waaw guy gi xam nga guy dafa am njariñ ñëpp ngi naan guy te xamuñu luy guy dafa am njariñ gis nga gasoil bii muy gis nii ci guy la gasoil bi ci guy la essence ci guy la ak yeneen guy da am giir xitax xam nga leneen ci biir loo xam ne guy moo koy def guy bu aw woon ci réew mi duñ dem développement réew mi lépp 100% guy la lépp guy la tubaab bi dañuy ñëw fii di jël guy di ci utiliser li ñuy utiliser di dem kon guy am na njariñ kon moo tax kon ñoom dafa am njariñ yàlla na amee njariñ ñoon ci am ñi yaakaar ci man ci ñëpp ñoo xam ne ñoo tafu ci man yàlla bant sama yaakaar xam nga ci géej ak fépp daal foo xam ne moom nit ñu ko yaakaar ci man ci lépp. waaw fii sama kër turandoo la quoi sama kër turandoo waaw sama kër turandoo la fii. kii moom a jàngal métier. waaw boo déggee maanaam Baara Pikine kii la quoi. waaw mooy Fatou Kiné sama séeri. waaw gis nga dara kii mooy Kaaru Mbaye. sama doomu nday moo ngi nii borom caaya ji kii mooy Assane. sama mère séeri yaa ngi nii mère yi moom ba ma fi nekkee toll nii dama leen sonaloon mère yi. sama doom la sama lépp la waxal ak moom français Maguette sama lépp la waxal ak moom waaye mama sama mère bu baax a ngi nii vraiment. kii li mu def ci man dafa bari kii su ma taxaw fi di wax fi suba doo fi jógee. dama frère sama turandoo aawam mi ngi nii kii moom moo ma yar kii maag moom dañoo defandoo lépp quoi moo tax vraiment mu ñëw fii ci moom ku bëgg Balla Gaye ba mu jeex ci xolam te maag Balla Gaye doomu ndey lañ sama doomu ndey ngi nii sax moo ma jàngal tap sang sérieusement rek moom bu buy xàccee foofu day bët dema xool ba xam boo ko takkee moo tax boo ko solee ñu la waaye ma maye ku la tàppal nga la xaraa guy gi fi ñu laa mënte dafa naa il bëgg na lii waaw dëgg bëgg bëgg ni non du bëgg du bëgg léeg-léeg nga aal sa waram tag rek bilaay fi du arat ba bay ñi samay gaar man sa guur li lay liggéey ak leneen tey la RDV ànd ak man pare go leen dama bëri métier ñu première monde na ni la gens jox quoi vraiment kii mooma njëkk a yóbbu fële naan ma nañ dem ñu bëri ji ma ne ko du ma bëri yàlla tere mun ma yow war ngaa nekk mbër waaye ma ne ko du ma nekk mbër danga yow sama yaay jurul mbër dama ko forcé mais bi ma demee ba yàlla def ma saako joor dimbali ma ba def ma mbër moom it ci la bokk yow sama gaañ la sama moo na force naa ma seere bu bëri bi kaar nekkal mbër affaire xam nga rek far yàlla lii am ak sama benn booy boo xam ne sama gaañ la ñoo fi nekk noonu di doomu mari Tafa 3 kii billahi wallahi taala fii la ma dàqee ba suñu kër xoolal buntu kër dañ ko korosoon bi ma ko mbëggee dafa dajjo ko billahi wallahi duy kaf kii waaye benn booy naan dóor mu ñëw dàqee ma moo tax sama ñëwee ba fii ma ne am na wul solo quoi am na wul solo waaw billahi war na yàlla di ko bëgg a fay yàlla la xam nga rek alhamdulillahi rabbil alamin mais kii moom mooy Pape Sylla sant yàlla ku tiir fii la ñëw moom moo may ñawal kii mooy rakam mooy laay moom moo fi nekk quoi mooy laay loo gis guy gi sol ko rek ñaw bu seere boobu ni ko tubaab bi di waxee période du corps yëpp ñoom ñoo koy dóor kii mooy guy gi bu jigéen bu jeex tàq ci buy guy gi bu góor guy gi bu jigéen a nii guy di am giir di am xitax di am lu mu jur moroom mu jur guy gi bu jigéen ñun moom ñàkk nañ ñàkk temps boo xam ne nii ku defu ci ñun dara rek am na yenn surtout heure entraînement bi nii rek ak RDV bi ni ñu ànd ak moom nii rek kon yëg nañ la am na fu ñu teg kii man dama ne du ma ko santati man du ma santati Pape Fall xamul tax ma ko loolu dafa def loo xam ni ci ma kii sama doomu ndey dañoo defal loo xam ni parce que dañuy jàppal te gisuñu ko
dañuy jàppale gisuñu te yàlla tax moo kon duñ ko santati. vraiment du ñun yamul ko si ñun rek Balla Gaye de Lac de Guiers de Elton mbëri yëpp la yu fi bëre Pape Fall da lay jàppale. kii mooy saaka yor bu jigéen mais ñoo ñii moom dañuy bëggee waa Guédiawaye du ma tudd tur nag mais mbëri yëpp la ñuy bëggee ndax kii moom mooy sama yaay ji may jox ndambe ji fajar ji bu mu jógee entraînement. guy gaa ngi ñëw. dal seen kaw. ku ñeme taxawal. ku ñeme taxawal. ku ragal na nga daw. doomi war a sax. waaw gaale bi mooy gaale Marfaram. sunu paa bu baax vraiment. sunu boy baax. guy gi dangay daan champion nga yaay sama doom yaay waaw tanangara xono xaagina tanangara xono xaage ay waay tanangage ay waay tanangara xono xaaginde iyo ngara de xono xaag wayo khunu khagina tanangara khunu khag ya Muhammad RDV xam sa mbër bi ngay des bu fa set na Sénégal Muhammad ya sigil Sénégal mission bi ngay def dafa neex mission xam sa mbër waaw iyo ngara khunu khagina mbar waliane waaw mbar waliyaan dangay daan baani daan laay ay waay guy gi waliyaane xanaa deeru leeno guy gi champion nga émission bi dafa neex ay waay lii dafa seddal xol far si yu xuleen marwaliyaani xanaa reeru leeno ay waay mbar bu ci bare ku la man yaa ko day taxalay duma daan la mbër doo ko daane li ma la wax booy maa la ëpp doole billahi maa la ëpp doole te keneen des na keneen dama koy jëlu doon suuf maa la ëpp doole damay entraîné yow gis nga li ma daj yow gis nga li ma daj dama liggéey Kajoor dafa def ci man bëri ku ma ci jàpp dama lay rey guy gi champion nga yanu door ci suuf rek ngay def ey waaw guy gi far yàlla ay ñaalo gay naa ko daan jël